saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. soxna Soda Marème Lo mu jege si fii am lenn lu ñu mën a fàttali xamal ko ñenn ña ko xamul woon ci mbokk gi ndax itam mbokk xam ko daa bokk ci lislaam ndax yonent bi moo waxoon ne na ngeen xam seen mbokk seeni mbokk loo xam ne da ngeen ko mën a sàmme seenu askan te loola mooy nit ki bu toogee ba mu yàgg day xool boppam ne man fu ma bokk xool ne man maay kan ak fu ma bokk ndax man maa ngi ci li ma war wala nekkuma ci loola mooy tax mu mën a xam fu muy teg tànkam ba xam fa muy nekk loola nag a tax ñu bëgg tey soxna Soda nga jege si fii. seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim salaamualeykum mbokk yi maa ngi nuyu ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant tey nag ñu daje fii pour waxtaanee mbokk gi ñu bokk muy askanu Lo askanu Lo nag cosaanam ma nga jóge ba gànnaar naar la ay shérif lañ bi ñëwee Sénégal nag it jaxasoo nañ fi ak famille yiñ fi fekk ndax sunu maam bi nga xamante ne moo boole képp ku sant Lo ak foo man di bokk ak giir goo man di bokk boo nee Lo laa sant rek moom mooy sa maam ndax moo njëkk a sant Lo ñu koy wax Saamaan ibnu Suufiyu Saamaan moomu gànnaar la jóge woon ndax benn doomi Abdou Khadir Jeylaani bu ñuy wax Ita ñi di ko wax Yaxya nga xam ne yaayam éthiopienne la woon mooy maamam ndax moo jur Ibrahima mu jur Aline mu jur Abou Bakrin mu jur Abdourahman mu jur Omar mu jur Suufiyu mu jur Saamaan Saamaan moomu nag moo ñëwoon Sénégal moo ñu meññi képp ku sant Lo ci Sénégal ak noo ci bokkee moo la meññ Saamaan jabootoon na mais ñaari doomam ñun lañ ci xam ñoo xamante ne dañoo resté Sénégal muy Walid ku góor ki ak ku ñuy wax Walmi kon boo ko seetloo ñi sant Lo Kayoor lañ njëkk a jaxasoog muy famille Amari Ngoone Sobel muy maamam ma jambal jiwaan Fall ñi sant Lo foofu lañ njëkk a jaxasoog ndax Walmi Lo moo fa sëyi woon ba mu fa sëyeet am na fa ñaari doom yu ñu xam yu góor ak yu jigéen ñaari doom yu góor yi kenn ki ñi ngi koy wax Njoogu Walmi kenn ki ñi ngi koy wax Déecëfu Walmi Njoogu Walmi nag moo jur Laamaan Déecëfu mi nga xam ne moo jur Amari Ngoone Sobel Déecëfu Walmi moo jur Mandosin mu jur Kulli Fall mu jur Paata Kulli mu jur sëñ Amar Fall mi nga xam ne moo sanc daaray Pir kon boo ko dee seet ñi njëkk a bokk ak fii ci Sénégal famille ñi sant Fall lañ mooy famille Amari Ngoone Sobel nga xam ne buur yi fi jaar yépp ca lañ bokk diggante Bawol ak Kayoor famille Sourang famille Diop ñoo ñépp ci lañ bokk ba ci famille maam Cheikh Ibrahima Fall donc ñooñu lañ njëkk a lënkalanteeg Walid aussi doomam ju ñuy wax Ndismi bi mu ñëwee aussi Paaleen la jële soxna jaboot na fa moo sanc dëkk bu ñuy wax Mbul Ndismi Lo moo njëkk a bay coton wëttéen moo ko njëkk a bay fii ci Sénégal mi ngi ko bayee woon ci dëkk bi nga xam ne moo ko créé woon nga xam ne Mbul la fa la daan ñaanale sëriñ si fa la daan ñaanale ceddo yi aussi bu ñuy xeexi Amari Ngoone Sobel nag daa mujjoon jël dëkk ba weccee ko jox ko Looyeen Mbaar tey boo demee archive nationale wala nga dem ci téere Yoro Jaw boobu ñuy wax étude du Kayoor da nga gis ne wala l'indépendance des royaumes da nga gis ne Mbul
Ndismilo moo ko moomoon daan fa bay wëtteen daan fa sàmm moo ko joxoon Amari Ngoone Sobel après daal di dem Looyeen Mbaar teewul aussi moo daan atte jamono jooju amoon na benn tenc bu ñuy wax ba nëga ni ma nga fa dem naa fa benn tenc laamaan déecofu fa la daan toog di atteel buur yi ay doomam di continuer di atte muy waa Looyeen Mbaar ak waa Mbaakaloo doom ju ñuy wax Aboubakar yi nga xam ne moo doon taawam nag moo ñëwoon Njaamur ba mu ñëwee Ngar Xati Géey moo ko may doomam bu jigéen bu ñuy wax Isa Géey Ngar Xati am na ca ku ñuy wax ci ñun jot a xam Daam Isa Ngar Xati Buuba Isa ak Mëloo Isa ci ñu góor ñett ñu góor ñooñu nee nañ nag am nañ ñeneen ñu jigéen Daam Isa moomu nag bu ñuy wax ndaam moom moo ko waral ndax moo njëkk a sanc ak ndaam muy ndaam gu rëy dellu na gànnaar nag takk na fa soxna aussi doomi bàjjanam bu ñuy wax Faatimata Aydara am na fa Omar ak Maxtaar Omar nag mooy meññi képp koo xam ne Louga nga bokk Maxtaar moo meññi képp koo xam ne ndaam nga bokk Omar mooy premier sëriñ Louga sëriñ Louga nag fukki penc ñoo koy moom muy ndaam kër Madu Xëri ndaam Xalil kër Njuga Ñomre kër Mbaarik Dagaj Bayax kër Balla Braan Kàdd ga ak Sàkkal Àlliwoo ñooñu sëti Omarum Ndaam lañ ñoom ñooy moom Louga premier sëriñ Louga bi Omarum Ndaam lañ ko doon wax sëriñ Louga bi nga xam ne actuellement nii moo fi nekk moom la ñuy wax sëriñ Moustapha Sénéba Lo mooy 47e sëriñ Louga bis buñ koy installé gouverneur day ñëw ministre yi ñëw ñu installé ko comme ni ñuy installé sëriñ Ndakaaru mooy ki gën a mag ci sëti Omar yi ndax lu ko waraloon Njaamur ab dëkk la woon adjectif qualificatif c'est-à-dire li ñu ko mën a waxe mooy jikko la woon ju waa tund woowu amoon dañoo jaamure woon séquñ woon ak kenn lenn daawuñ dajeek tubaab yi daawuñ dajeek sëriñ si koo xamante ne danga amoon problème fa ngay ñëw làqu si guerre yu bëreet xeex yi fa daan am foofa la daan amee ca tund wa ndax dañ daa terrain neutre la woon mooy kenn faralutoon kenn sëriñ si sëriñu Njaamur yi bi ñuy dajeek Birima Ngóone foofa lañ ko defee woon en 1859 Lat Joor it bi muy tasee gouverneur Valière Njaamur la ko xeexe woon 1869 guerru Warak bi mi ngi ci archive yi guerru Wélingara Taal sëriñ su bareet fa lañ leen reyee ñoom sëriñ Louga Aale Cumbe fa lañ ko reyee traité 1883 bi sëriñ Louga Masamba Jéeri la fa fekkoon mais Mamadou Ndiaye la yabaloon moo ko représenté woon Ndar moo tax ñu naan Njaambur Njaay ndax ka fa ne woon Njaay la sant buñ nee Njaambur moom mooy jóg daan ne Njaay Mataarum Ndaam nag ñun mooy sunu maam ñun waa Ndaam ndax moo jur Demba Binta ak Faati Binta Faati Binta nag Barget Téemuur daa bàyyi Barget bi daa di dem nekki sëriñ ñëw Ndaam maam Demba Binta may ko jigéenam bu ñuy wax Faati Binta mu am ca Demba Téemuur Balla Téemuur ak Gumba Téemuur Demba Téemuur moomu nag moo jur Téemuur Guddi mi nga xam ne moo jur Jal Jóob mi nga xam ne moom la ñuy wax sëriñ Ndakaaru kon kookoon maamam ndaam la dëkk bu ko defee ñoom Balla Téemuur Gumba Téemuur ak Demba Téemuur ñooy waa bayti yi bayti Dakar ak bayti Mbisis bayti yépp seen maam loola sant léegi nag Jal Jóob moom nee naa la maamam Faati Binta loola Ndakaaru nag dañ leen a sonaloon Amari Ngoone Ndeela bi mu nekkee buur dafa sonaloon sëriñ si ndax sëriñ si dañoo ñëw daan ne njaayum jaam dafiy dakk en plus dañuy samp ay daara Amari Ngoone Ndeela xam ne loolu arrangé wu ko mu jàpp sëriñ si di rey ca la rey Mataar Ndaak Kanni rey sëñ Lappé rey sëñ Mad Lamin Saar dem taal daaray sànnoo si daa di dem Bargny ndax boobu Jal Jóob mi ngi commencé di installer ay daara muy première attaque Bargny nga xam ne ñu bari ñoo fa faatu ci la Jal Jóob daa di bind lettre Siré Xuja Kumba pour demander ko ndimbal Amari Ngoone Ndeela dogale ko mu bind lettre jaarale ko Fuuta yónnee ko Abdel Kader
Abdelkader nag moo bind li leetar Siré Khoudia Koumba pour ñu dajale ñi jaaroon kokki dem xeexe jeeg Amari Ngoone Ndeela jàppale Jal Joob ca Ndakaaru looloo taxoon ñoom Siré Khoudia Koumba dem guerre yi guerre bu metti boo xamante ne mëloo yu bari fa lañ faatoo mooy guerru cax réew bi duré na daanaka ñetti at wala ñeent parce que 1790 la tàmbale ba 95 ci la arrêté waaye nag yàlla dogal na aussi ñu ne woon kokki ñëpp genn wàll gi faatu nañ waaye seeni doom demoon nañ ba nga xamante ne mujj nañ gañee ba lébu yu jot seen indépendance ñañ fa rey bari na liste bi mi ngi fi man leen ko limal mais temps bi du fi xaj ndax Njàmbur moom mëloo yi dañoo neutroon dañ daan denc koo xam ne ñoom Sidiya buñ dawee ku man di daw fii Njàmbur nga daan làqu si temps yi nga xamante ne demoon nañ Faidherbe bu demoon na ba taal Ñomre le 7 mars 1858 à la bataille de Ñomre booba 35 victimes moo fa amoon ci tubaab bi reyoon nañ leen ci lépp rek ngir da ku dawoon da nga fa daan wuy si famille loo nag di famille boo xamante ne comme ni ma la ko waxee jaxasoo woon nañ ak waa Paaleen ci lañ njëkk a jaxasoo biñ ñëwee Sénégal jaxasoo ngiyeen yi Sénégal gépp lañ jaxasoo boo demee kër Sëriñ Touba sëñ Basiiru rek maamu na ci lu man ñeenti yoon ci looyeen yi ndax daam ndàkkan ni maamam la ca ndaam sàll njare Isa Jéey ndàkkan ni maamam la boo ñëwee Khoudia Koumba Yàlla Khoudia Koumba maamam la donc day maamu ci looyeen yi ñeenti yoon sëñ Murtala moom tamit da cee maamu ndax Matar Naar mi maamam Balla Ndaak sëñ Murtala da cee maamuwaat ndax Faati Isa Jéey ndàkkan ni boo ñëwee aussi sëñ Baara ak sëñ Moustapha ñoom looyeen yi dañ cee saf-sap ndax Tafsir Matar Binta mi seen maam day bokk Ñomre dañuy maamuwaat ngiij ca Anta Seck Khoudia Koumba ma nga xam ne ndaam la dëkk dañuy maamuwaat ci Yàlla Khoudia Koumba ndax dañuy jaaree ci Aminata Yàlla dem maamuwaat ca Isa Jéey ndàkkan ni boo demee nag ci kër sëñ Touba kër goo ci dugg ci doomam yi seen ak njaboot ñëpp seen maam loola sant sëñ Modou Moustapha boo demee këram Gaynde Fatma Siré Khoudia Koumba mooy maamam sëñ Mbàkke Madina sëñ Abdourahmane Lo mooy maamam sëñ Aliou Mbàkke Modou Binta Lo mooy maamam ca kër Modou Binta sëñ Dan Xari Lo Ablaye Fa Bintaay maamam ca kër Souley sëñ Aliou ambassadeur Moussa Daaro mooy maamam Daaro Khoudia Koumba sëñ Mbàkke Moustapha Mor Fa Demba yéen ci yéen la bokk sëñ Modou Matar mii xalifa bi ma nga bokk ca Mor Ndiaye Cissé ndaam kër Modou Fatma boo demee kër sëñ Baara la même chose sëñ Laat Baara Khoudia Koumba Lo mooy maamam ma nga dëkk ndaam kër Modou Fatma sëñ Abdou Aziz Baara Faati Ale mooy maamam ma nga dëkk Ñomre sëñ Modou Baara Mareema Soodaan mooy maamam ma nga dëkk ndaam sàll njare sëñ Bas Baara soxna Maguette Lo ma nga dëkk ndaam nga ñëw kër sëñ Muxtala moom tamit njabootam gépp daanaka sëñ Dan Modou Ngoy Njaay mooy maamam sëñ Maam Mor Mbàkke mi moom tamit ma nga dëkk Ñaamam ma nga dëkk Ñomre ndax soxna Rama Ñomre la dëkk sëñ Yunus sëñ Kura moom ndaam yéen a bokk seen sànnoo si sëñ Xabbaan Ablaye Xari Badiane mooy maamam kon ñoom ñëpp dañoo bokk ndaam nga ñëw kër sëñ Basiiru sëñ Modou Mbàkke ma nga dëkk sëñ Daamay maamam soxna Daba Mbàkke ma nga dëkk Ñomre nga ñëw sëñ Abdou Lahad même chose soxna Astu Gaawaan ñoom Abdou Say dañuy dëkk ndaam Sall njare sëñ Abdou Samad Awa Balla Kumba ñuul day dellu kër Madu nga ñëw kër sëñ Soyibu même chose sëñ Seex Say Awa Balla Kumba ñuul day dellu kër Madu Binta lay dëkk santuloo soxna Baali day dellu ndaam Matar Naar moom tamit maamam santuloo nga ñëw kër sëñ Saaliwu sëñ Seex Saaliwu Farimata Lo day dellu ndaam boo ñëwee kër sëñ Fàllu même chose lay doon sëñ Modou Boussa Dieng Faati Bale Ñaan mooy maamam day dellu Ñomre ca mbërgu Bale Ñaan sëñ Maam Mor soxna Seynabu Jaxate foofa day dellu ca Moussa Daaro ñoom sëñ Abdou Fata soxna Ummi Gay boo demee moom tamit Faati Mor Bale day delluwaat ndaam sëñ Abdou Karim Aminta Fallo boobu day dellu Ñomre nga ñëw sëñ Abdou Xaad ka sëñ Abdou Xaad sëñ Modou Abdou Xaad sëñ Matar Binta mooy maamam day dem Ñomre sëñ Abdou Samad Maaba Fabaar mooy maamam day dellu ndaam Sall njare sëñ Fallou Imam Mor Khoudia Koumba day dellu ca Anta Seck Khoudia Koumba kër maam Thierno la même chose sëñ Modou Awa Balla dañuy dellu ca Awa Balla
Kumba Ñuul day dellu kër Mudu Binta sëñ Aydara Mor Faa Demba ci yéen la bokk ndax boo ko dee xool Sëriñ Tuubaa comme ni ko Abdourahmane waxee mbërgu Seneba mooy maamam dafa bokk ci ndaam maam El Hadji Malick Njaay Seneba mooy maamam bokk ci ndaam sëñ da Abdourahmane Lo Njuga Seneba ñun nag ñii fi toog ñun Aale Seneba mooy sunu maam Aale Seneba dafa bokk ci Matar Xuja Dramé moom moo jur Matar Xuja Dramé ak i rakkam jur Siré Xuja Kumba ak i rakkam Cheikh Anta Diop historien da cee maamu ndax dëkk am na maam ju dëkk Kër Suley maam ju dëkk Ndaam Got maam ju dëkk Ndaam Sall Njare sëñ Aadi Touré ci la bokk Alburi Njaay Seyni bu Jóoba ko jur Amadou Yàlla Xuja Kumba fii nag sëti Gaydeel ñoo fi teew Gaydeel nag Mamadou Gay la tuddoon ci niñ ko waxee histoire càmmiñal Seneba Gay la ñi ne bàyyi Seneba Gay la waaye luñ ci mën a wax daal mooy Mamadou Gay mais deel gi da cee barkeeloon ba lu muy ñaan ci la ko doon ñaan moo tax ñu daan ko wax Gaydeel Gaydeel nag Saliloo la aawaloo Saliloo daam ndàkkaannee ko jur ak Xuja Caane Gay mi nga xam ne Caane Gay ndeyam ak Seneba Gay ñoo bokk ndey ak baay mu am ca aale Sali jëloon na soxna suñuy wax Dagga Gay Isa Gay joojaloo am ca Xuja Kumba Dagga ak Abdou Dagga moom la Njaay Ndaak tudde Abdou Dagga mi jur ñoom Mor Faat Sidi amoon na Xuja Jëbu Sëy jóge woon Ngen am ca Daam Xuja Jëbu ak Madun Mbay Xuja Jëbu ak Balla Xuja Jëbu amoon na Anta Mbisin Jaxate am ca Masata Anta Mbisin ak Balla Anta Mbisin amoon na Faati Mbisin Jaxate am ca Daam Joor Faati Mbisis amoon na ku ñuy wax Aram Jeng may sa sàqa am ca Farimata Lo ak Siré Aram Jeng amoon na soxna suñuy wax Binta Jóob Balla Penda Bidiw jur ko ca Kokki am ca Mataar Binta amoon na aussi Faa Demba Ngiraan mu jóge woon Ngiraaneen am ca Mor Faa Demba ak Madu Faa Demba Mor Faa Demba nag mooy ñii xam naa sëñ Abdourahmane moom dana ci ñëw mu gën a leer parce que yoroon na soxna suñuy wax Asta Njaay Lo am ca Siré Asta Njaay yoroon Bale ñaan mi nga xam ne Louga la yaayam dëkkoon santu Lo am ca Mareema Bale ak Daam Bale yoroon na Ndaak Sekk mu jur Faati Moor mi nga xamante ne moom kër ma sëñ Aydara Mbàkke fa la soqee ko yoroon na jigéen ñuy wax ma jigéen Njaay am ca Madu Mataar amoon na ku ñuy wax Farimata Daam am ca Mataar Farimata amoon na doom ju ñuy wax aussi Jeng Baalo Moor Asta ak Faaloo Moor Madu Mataar nag mooy ñii fi toog daje léegi comme Abdourahmane même chose la dañuy waxtaan dama koy bàyyi mu dugg ci biir limal ma njaboot ak Madu Mataar maa ngi jéggalu lu ci jub sunu borom la lu ci dëng maa ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax. andil nga ñu càllale gu sori muy Saamaan ibnu Suufi bi nga tàmbalee ci Saamaan ibnu Suufi wal meeg walit jëcce fa wal meeg njóogu wal mi fa nga jaar ba ñëw ci diggante boobu walit fa mu amee Umu Kalsum ba am ca Aboubacar moomee ñu di ko wax mbabuk mu jur Daam Isa ngar xati jur Omarum Daam ak Maxtaarum Daam di Louga Omarum Daam di Louga Maxtaarum Daam di Ndaam Maxtaarum Daam jur Demba Maxtaar mu jur Aala Demba Njaay Demba Mbërgu Demba Njuga Demba ñii di bokk ndey ak baay Njaay Demba di Alaaji Malik Mbërgu Demba di Sëriñ Tuubaa Njuga Demba di Alaaji di sëñ Daam Abdourahmane Aala Demba di ñun ñii fi toog tey njabootuk Aala Demba ñu ngi nii toog foofu yaakaar naa ne fi nga ko bëgg a dagg naat ne ma bëgg a demal foofu Aala Demba nag ay doomam yaakaar naa ne buñ ca tuddee Maxtaar Xuja Dramé ma déglu su ma jumee damay tari Maxtaar Xuja Dramé Mbargaan Xuja Dramé ak Balla Xuja Dramé yaa naa ñooy taaw ya Maxtaar Xuja Dramé moo jur Njaay ummi maroon yaakaar naa ne ak njabootam am na fii ndax sànnoo si Balla Xuja Dramé xam ngeen ko Mbargaan Xuja Dramé ñooñu ñooy taaw ya waaye maloo balxiis awaloo balxiis ak Balla balxiis ba ca ba ngay ñëw ci faaloo Awa Njaay awaloo Awa Njaay battaloo Awa Njaay amintaloo Awa Njaay di doomi Aale Seneba Gay nga door a ñëw nag ci ki tax ñuy wax Siré Xuja Kumba
gaydeel xujja kumba yàlla xujja kumba daara xujja kumba anta sek sayib maam jaañ ak faaloo juróom ñetti doom yu sey ñooñu kon tey ñooy njaboot gi fi nekk sire xujja kumba nag walla ñu ne gaydeel ndax tey kër gaydeel la aale sali la taawloo aale sali moomu nag ak njabootam am na fii ndax balla xujja ñaa nga balla fat jang sëriñ loo gede wala nga ne aale sali Cheikh Mor Lo siidi loo fadloo siidi ba ngay dem ñoom ñooña ca Thiès wàllu yu Thiès di njabootuk aale sali buñ ko bëggee lim kenn day sori tey dem na historien kii conférencier bi ñëw na te waxtu wi day xat nga dem ba ca daam xujja jëbu daam xujja jëbu xam ngeen ne aale jëbu moo mag ci njabootam modloo isa Ibrahima Lo Amsatu Lo Abdou Karim Madou Mbay Astatal Mor Aminta Asan Mbaaco ñooñu njabootuk daam xujja jëbu la ba ca njabootuk Madou Mbay xujja jëbu daam ma jigéen Balla Lo ndaam Balla ba ca njabootuk Balla xujja jëbu xam ngeen kumbalay mi bokk ci kër gi ci foofee la bokk di ndeyi Maxtaar kumbalay waaye Mor Faa Demba mi nga xam ne nag tey ci ëttam lañ toog moo jur Matar Farimata Siraas sa Njaay Madu Matar daam bale waaye faaloo daam moo faati moor ñooñu ci njabootam lañ bokk te xam ngeen ne faati moor mooy Safiyatu Jaxate maanaam mooy Ceerno Jóobu Luga mooy Safiyatu Jaxate mooy sëñ Aydara Mbàkke di maamam mooy maamam faaloo daam xam ngeen ne moom lañ joxoon Madu Ngoy moom sire xujja kumba mu am ca sire faaloo moo am mbayloo asan loo usmaan loo bàcc loo busa loo maam picc loo ak tuutaan ñooña sire faaloo mooy seen maam mooy seen baay sire faaloo nag Madu Ngoy xarjata moo ko jur Madu Ngoy xarjata nag xam ngeen ne Moor Njaay Siise ko jur ñu tuddee ko Madu Ngoy Njaay Madu Ngoy mais nga xam ne moom la sire xujja kumba jur kon njabootu Matar Farimata buñ ci tuddee itam Madu Fatma ba ca Matar Lo mii ñu demoon barki démb centenaire ca la bokk Madu Fatma waaye buñ ca tuddee itam nag kër Siraas sa Njaay yaakaar naa ne moom dàtt bu gàtt la mën naa ne Soda Jóob mais tax xam na ko ndax Siraas sa Njaay moom Matar Maram Moussa Maram Asan Maram Sëriñ Kura Njaay Kodd ñooñu moom ak seenu njaboot a ngi fii kër Siraas sa Njaay kër Madu Matar yaakaar naa bu ma ca xamee lenn damay wax ne Matar Faati mooy taaw ba Mor Faati aale ji bu Moodu Maram Mbayloo Omar Lo mooy kër Madu Matar waaye nag ca jigéen ña itam nag buñ ne Mbeen Lo Kumbalay Lo Baati Lo Xari Mbàkke Lo ca jigéen ñi kër Madu Matar ñooña ñooy kër Madu Matar seenu njaboot a ngi fii ñëpp yaakaar naa buñ xasee tudd Xari Mbàkke Lo wala ñu tudd Mbeen Lo wala ñu tudd kenn ca loo ñooña du jar nag wax nag Xaadim Ñaan Aminta Lo ko jur maanaam Mbay Lo moo jur Aminta Lo mu jur Xaadim Ñaan ndax Xaadim Ñaan mi xam na ki yaayam waaye buñ ko nee nag sa baay Mbay Lo moom Moodu Maram ak Omar Lo ak aale jëbu ñoo bokk benn baay Madu Matar Mor Faa Demba ko jur Madu Matar nag ma jigéen Njaay la baay yaayam tudd mook ña nekk Kalsaan Njaay sëñ Mor Baati Njaay foofee ñooñee la bokkal ma jigéen Njaay moomee waaye yàlla dafa dogal nag ma jigéen Njaay dafa teel a nelaw bàyyi fa Madu Matar waaye yàlla dogal it bi nga xamee ne wax naa ko bu yàggul maam Bale bi nga xamee ne nii sëñ Masamba ñëw na ndaam jaale si sëñ Mor Faa Demba ci la sëñ Daam Bale gàddaayul ca at mu jëkk ma ndax at mu jëkk ma daa dikk tàggu yaayam di jooy mu yërëm yaayam toog bay tool ba mu ñor mu jël ko jébbal ko Madu Matar may magam te daan ko gontu jox ko ànd ak sëriñ Masamba ba mu ko joxee sëriñ Masamba
ànd ak sëriñ ma ba mu ko joxee Modou Matar ànd ak sëriñ Massamba ñëw bàyyi yaayam ca kër ga muy maam Bale féetewoo ak Modou Matar gisul ndey maam Bale gisul doom ñu daal di def ndey ak doom maam Modou Matar yor maam Bale maam Yibra ñaan mi nga xam ne faaloo aalee ko jur aale sali jur ko moo daan xottil maam Bale ay yére di ko toppatoo ca Kébémer ba mu ko defee nag ba nga xamee ne nii dem nañ ba sëñ Daam Bale ba Modou Matar demee ba nga xam ne naa ak dundam sori na ci la woote nag mag ña ne leen su ma fi jógee kat Daam Bale mii defal na ma lépp su ma fi jógee nañ ko jox sama lépp moo tax ba maam Modou Matar nelawee ñu jël maam Faati Moussa waaye Xari Fall Ndiaye jël Baye Mbay mii Baye Omar Modou Maram sax ca la bokkoon ñoom ñépp ñu jël ko jox ko Daam Bale yor leen fii Baye Modou Maram gannaaw bi la Baye Mor ab sa ñëw waxtaan ceeg sëñ Daam Bale ne ko danaa la ko jox mu wéttali la ca sànn ndax Demba Bintaa ko jur doomu jiit la woon mu ne ko danaa la ko jox waaye ba mu ko joxee dane ko danaa la ko jox waaye duma ca gàttañ lu moo tax ba mu ko joxee mu ñibbiwaat sànn mu jëlaat soxna Marema Jóob Loo joxaat ko Baye Modou Maram foofa ca sànn ba mu am ca Seex Ndaam Loo ñoom ñii loola moo tax waaye foofee itam ku ne xam na ne Mbeen Loo bañ ko yóbboo aafe moo fa jur Kàbbale yeeg Musaale yeeg Awa Moor ñooñ yépp foofa la am kumbaley nag jabootul woon Matar kumbaley la juróon ak jobbe ay jigéen la jaboote woon waaye bu dee ci góor Matar kumbaley la jur waaye nag bu dee ca jigéen ñi nag macha allah bari nañ mën nañu yëkkati néeg Xari Mbàkke njabootam yaakaar naa xam ngeen ko Seex Xari ak Amdi Xari soxna ñaan mu réy mii toog ñooñu seenu njaboot la waaye ñooñu yépp nag ci njabootu Gaydel lañ bokk xam naa bu ma ko bëggee faram fànce day sori Mor Faa Demba laa ne woon Modou Faa Demba moo jur Balla Asta Xayru waaye moo jur Matar Asta Jaara mu jur Alaaji Abba wala ma ne moo jur Baay mu jur Baay Yusuloo Baay Madu Roqay ak Alaaji Abba ak ñam bokkal tey jigéen astu Njaay Loo ma ca Baxdaat ak ñeneen ba ca baati Mbajaar ak ñeneen ñoo xam ne Matar Asta Jaara leen jur Balla Asta Xayru moo jur Ousmane Loo Ceerno Sëriñ Loo ak ñañ bokkal ci ay jigéen ñoom itam jaboot na wala nga ne Modou Faa Demba itam moo jur Fatima du mu jur aale jëbu wala Modou Faa Demba moo jur Daam Loo mu jur Ablaay Xari Badiane mu jur ñii nga xam ne mooy njabootu Ablaay Xari Badiane gi Seex Loo ñoom ñooy waa kër Modou Faa Demba Ballanta Mbisin moo jur sëñ Mor Absa moo jur itam Daam Absa ñooy waa kër sëñ Mor Absa Loo yi sëñ Madou Fallo sëñ Moustapha Lo sëñ Abdou Yaasin bari nañu moom itam jaboot la maam Ballanta Mbisin moom jaboot na ndax dañoo wax ne amoon na fanweeri taaw ak lu topp ndax Sëriñ Tuubaa moo ko baddiloon ku ko neex takk ba moo tax mu bari woon ay taaw waaye Ballanta Mbisin moo jur sëñ Modou Lo Mbéri ak Omar Ndaga mooy waa Ndaamuk Taïf waaye Daam Joor Faati Mbisin Daam Joor Modou Diop Jaw Alaaji Siréloo bu Kébémer kooku ci Gaydel la Matar Binta ak njabootam a ngi nii faagay xumaa ngi nii ponkale ndax ma yaakaar naan sax wala ma ne nag Sooda Marema mii ci njabootu Matar Binta la bokk bii la loo mayib bii la moo jur sëñ loo bale ak Moranta ñoo njabootam la Siré Xuja Kumba buñ ci duggee dana bari Ablaay Ndaag la taawloo ak Njaay Ndaag Ablaay Ndaag a jur Demba Maxtaar mu jur Abdou Faama mu jur Matar Kumbale ak Moussa ak ñañ bokkal waaye Njaay Ndaag Masata Kumba Jëmb Madun Mbay Maram Jaxate Alaaji Njaxat Loo wala nga ne Njaay Ndaag Masata Kumba Jëmb Njaay Maram Jaxate mu jur Moussa Daara Loo Madu Fatma mooy ndaam kër Madu Fatma yaakaar naa ne moom itam waa ndaam Madu Fatma yi dugg nañ ci biir kër gi ndax kii nga xam ne moo di baaraloo ñoom ñii lii fi nekk tey lépp ci bagage yi baaraloo la loolu mooy ndaam kër Madu Fatma waaye mooy ndaam gott Madu Fatma sëy Madu Fatma ak Matar Fatma ñoo bokk lépp loolu ñoom la boo xoolee itam Madu Ngoy Njaay moo jur Subayru mu jur Alaaram ak Madu Lo Dagana waaye ba tey itam Mor Njaay Siise xam ngeen njabootam waxoon naa ko léegi Mor Njaay Siise moo jur Madu Ngoy Xarjata Ñaan Madu Ngoy Xarjata Ñaan ñu joxaat ko Fatima Taar mu am ca ñooñu ma waxoon Madu Ngoy Xarjata ak Madu Ngoy ñaan Njaay dañoo bokkul
kii dañ koo tuddee baayam ñooñ yëpp ci njaboot gi la xam naa day mel ne bu ma bala maa jeexal damay dem ci Siré Fakodé moom mi nga xam ne man mooy sama maam xam ngeen ne Fakodé cubb lañ jëlee xel li indi jox ko Siré Khoudia Koumba borsa cubb lañ jëlee xel li indi ko jox ko Siré Khoudia Koumba ba mu ko defee ab diir ci la borsa cubb nelaw ñu jël Fakodé cubb wuutal ko ca biir néeg ba bañ ko wutalee ca néeg ba mu ab diir ci la Siré Khoudia Koumba dem caax réew ca xare bii soxna Sooda doon wax léegi ca xare boobu ca la faatoo waaye bi muy faatu dafa bàyyi woon doom dafa bàyyi woon ak aw lor woowee ba mu juddoo ñu tuddewaat ko Siré Khoudia Koumba baayam lañ ko duppewaat mooy Siré Khoudia Koumba mooy Siré Fakodé mi jur mat sayib Abdul Karim daam loog màggat ak sama yaay Fatimat sayib ak ñam bokkal sala loog ñeneen ak ñeneen ñoom it dañoo bari borsa cubb nag moor borsa la jur ak móori borsa loolu ay njaboot la yoo xam ne yu teqalikoo la waaye kon xam ngeen ne daam bale itam ci kër Mor Faa Demba njabootam a ngi fii ndax daam bale xam ngeen ne moom mën naa ne mooy caatum Mor Faa Demba ñi ne sax jengloo ndax jengloo itam dañ ko yóbbu woon daa nekkoon Baqiya Dia am fa Omar Dia ñu wëlbati ko delloo siwaat ko mu jur Khoudia Dia ñu delloo siwaat ko jox ko Moussa Maram mu am ci Asan Khoudia ak Xaadim Khoudia Dia buñ jàpp ne ñoom seen jajooju Mor Faa Demba ma tax ñu naan ndaam dañoo delluwaat Baay Moussa Maram daa delluwaat Baqiya Dia jëliwaat fa sëtub Mor Faa Demba moom it muy sëtub Mor Faa Demba ñu indiwaat ko ndaam loola moo indi loolu ñooñu yëpp nag ba ci kër Sayib Khoudia Koumba xam ngeen ne ñooñu yëpp Madu Sayib Souleymane Mbaaco Abdoulaye Fa Binta mu jur Mor Jebu kenn ci du gan ci biir ndaam dañ faa dëkkaat ba ci Njaxat Sàll mi nga xam ne tey mën nañoo wax ne moo jur Xadi Sàll mi woon ci kër gii di photo bee Xadi Sàll moom mu Baraama Njaxat Sàll Baraama Ngoone ko jur Baraama Ngoone ak xariloo ñoo bokk ñii di kii moo jur Mor Jebu Baraama Ngoone moo jur moo jur xariloo moo jur Baraama Ngoone ak Mor Jebu kon day mel ne Njaxat Sàll it foofee la jógewaat Sayib Khoudia Koumba ko jur Sayib Khoudia Koumba mooy caatum Gaydeel Siré Khoudia Koumba mooy taaw Gaydeel mooy taaw Alassane Bagay kon ñooñ ñëpp ñoo bokk caatum Alassane Bagay ak taaw Alassane Bagay rek la moo tax ñu jaxasoo woon ba boo xoolee sax njaay ndaata ak njaay penda ndaata ak madun penda ndaata ak Malick Mboy penda ndaata moom ñooñu ci njabootu Siré Khoudia Koumba lañ te njaay penda ndaata moomee boo ko xoolee moo jur Khoudia Koumba loo mu jur sëñ Laat Khoudia Koumba ma ngi fii di maneef na ko lim kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp soxna Sooda sant naa la man ci sama cantuk bopp bu noppee nag sëñ Cheikh dana la santal boppam waaye man ba ma la waxee rek nga ne ma yoway sama lépp waaw danoo yàgg lool nag waaye ba nga ma waxee rek da nga ne ma yoway lépp moo tax tey jii amoog jot ci école nga nekk di jàngale wàcc jaari woo sa kër gàddu sa saak bii nga doon jàngalee jóge ca école ba continuer wut si Touba loolu lu rëy la sa jotaay bii rëy na fi lool kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye